asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu sama sëriñ notre responsable moral daatu Moustarchidine wala Moustarchidaat muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy bu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di ziara ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre à travers Kewel Info di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat yal na yàlla fëgg seen bopp ñi caabi féete ginnaaw yal neen yàlla génne di ñaanal laala ki nga xamante ne moom mooy albarka kayre yal na ko yàlla génne ci barke yonent bi tey nag ñu ngi fii si Ngor ñëw seet si ki nga xamante ne ko ni ñu koy waxee rek borom Ngor Almadi Travo ki nga xamante ne moom mooy la jaraaf de Dakar muy ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu Ngor gannaaw bu mu bëree combat bi passé combat ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Mbeur mu nekk combat boo xamante ne ñu ngi ko ci doon xaar mais ba tey kon ni ma koy wax rek nekk na xale boo xamante ni ku am jom la ku am fulla la ndax gis nañ keroog ni mu bëree fulla ak fayda ak jom ba lu ko ci fekk ko ci kon ni ma ko waxoon rek nekk na xale boo xamante ni làmb mi ci kanamam kon donc moom xam na lu baax lu koy may ndam xam na bu baax lu mu war a def ndax tey bu dee ay supporters kenn dàq ko mobiliser bu dee ambiance kenn dàq ko mais rek dañuy bàyyi mu ne mbokki internet di koy suivre à travers Kewel Info ñu waxtaan ak moom combat bi après nan la ko dundee ak tamit nan la dundee li nga xamante ni mooy coow leeg critique yi ñu ngi lay ziar champion. waaw taw feeg yaay we wax dëgg naa sant yàlla jul seen dewi sant suñu ñaari waajur kañ waaw lu nuyu àdduna yëpp waaw rawatina Sénégal rawatina Ngor Yoff Waxaam Almadi Travo 121 tundu lebu yëpp waaw fu doomu lebu nekk waaw doomu Sénégal ak yëpp ñu lay nuyu bu baax a baax waaw di la wax na waaw kontaan si yow rek si. aja noonu la nuyoowee mais comme que ñëwoon nañ fi waxtaan ci li nga xam te ne moom mooy combat bi mais Siteu gis nañ Siteu macha allah li ñëpp gisandoo wala li ñëpp waxandoo Siteu dafa nekk xale boo xamante ni dafay bàyyi ay moroomam bëre dugg ci benn rang bu mu dugg mais rang bi nga dugg difficile wul ci Siteu bu Ngor. non rang bi météo sax. météo. non bilaay laamu moom xam nga rek boo waree daanu rek waaw te boo daanoo di nga dégg lu nekk waaw te boo daanee tamit waaw ñu ne yaa fi man làmb la woon rek mais fi ma dugut neexul ne dafa metti non bilaay mettiwul de non bilaay waaw. parce que nga bëre ak Alioune Seye Junior su ma jógee ci Naar Sokaas nga jóge nga amee ndam. non Alioune Seye laa bëree dem bëre Naar Sokaas ba pare bëre ak Diop 2 ba pare bëre ki nga xam te ni moom mooy Tapha Mbeur ñu gis ni dañ ciy génnee Diop 2 mais ñooñ nga bëre ñëpp ñoom ñoo la mag ci làmb ñoo la jiitu ci làmb tey nga dem bu bëre ak ñoom bëre ak Diop 2 peut-être yeneen tolloo génération ñu gis combat bi tey nga bëre ki nga xam te moom mooy Tapha Mbeur donte moo la jiitu ci làmb mais coowu làmb li ñëpp di wax bu Siteu bu Ngor dem na naan dañ ko forcé ndax fi mu dugg dañ ko ëpp doole Siteu bu Ngor mën na bëre mais Siteu bu Ngor tey camp boobu nga dugg am na ay moroomam yu war a mën a bëreel loolu la nga si. waaw loolu du dara làmb moo lay jëlee foofu yóbbu la foofu waaw dëgg la ni ma dëbi na loolu si làmb yëpp nga amee ñu si bëre grand combat bërew mais yàlla daal waaw mooy dooleel nit quoi daanaka man bi may dugg si làmb waaw ñëpp dañ ne woon mënul nekk mbër wala mënul avancer wala mënul daan kenn yàlla di ma suturaal 4 combat laa bëre dem bëre 5e combat grand combat waaw sama morom nag masul def si làmb sa 5e combat nga bëre grand combat Franc Mbeur laa bëre 4e combat sama 5e combat ma bëre 4 Rebeuss grand combat 5 heures ñu tëj Ibamar ne tike yi jéem a stade bi fees na gendarmerie ne kenn du dugg kon loolu sant yàlla la quoi waaw loolu sant yàlla la bu baax a baax làmb ci lay xëcc ma indi ma fii nii dëgg la Tapha Mbeur la champion la su ma daanee war na ma daan su ma ko daanee war naa ko daan champion la da doon utse ànd ak ay mbokkaam man may utse ànd ak samay mbokk yàlla jël ko jox ko kon dañ koy sant yàlla rek yàlla na ko ndam lu jik waaw ñun ñu yàlla xañ tamit yàlla nañu jik loolu rek laay ñaan moom champion la mbër la waaw moom mbër la mais lépp daal taw fee daal làmb muñ suñu kanam waat incha allah. sa côté préparation su ma juumul combat bi bokk na ci préparation yow gën a nëbbu dem nga nekk ci sa bopp ci veille combat bi nga ñëw tey préparation boobu noonu li nga bëggoon amoon nga ko ci. waaw préparé naa bu baax a baax jël sama alal waaw jël ay millions def ko si préparation kon kooku noonu soo ne ko entraînement wala yooyu da nga ñàkk xam rek mais man ñi ma xam ak ñi ma àndaloon dem laaxatu préparé
kuy préparé jël sa mbokku mbër waaw jël leen ànd ak ñoom dem laaxatu pour liggéey kon kooku am na lu ko làmb ji jaral am na lu ko làmb jaral su ko jaralul woon ngor fii nii fen gënu ko neex su ko làmb jaralul woon ngor lay toog waaw du ko fi waajee lu am mu dem lu xew mu dem waaw mais am luñ bëgg yow moo taxoon ñu dem nekk suñu ruux waaw di liggéey daj fa ay coono yu metti jël xaalis bu bare def ko fa waaw bi ñuy ñëw nag indi nañ daal maas bu xamante ne ñëpp ñu si doon coo mais nit moom da ngay am ay kilifa soo amee ay kilifa naata sa entraîneur mënoo tegginteeg moom soo amee ay kilifa ñu xoolal ne la non lii nii bëgguñu ko yow si loolu rek ngay toog. parce que wàññi poids parce que man am na sa ay vidéo yu ma gisoon ñu gis ni ku jël masse jël poids te loolu la gars yi doon jooy si yow mais dafa mel ni da nga contact wàññiwaat poids bi loolu pour lan la. waaw làmb contact la làmb moom contact mënoo ko génnee si làmb bokk na daal si liis ëpp doole waaw nit ki moom soo amee masse nga contact ba masse bi dañ mooy wax ne kooku am na doole doole daal du ay nii wala ay nele masse daal samay kostu daal lañu may digal soo si nekkal athlète masse da ngay màgg waale ak moom bul koy yaakamti am na ñu yaakamti seen masse tey moo leen gaaral seen carrière ñu am yuñ jël am yuñ naan tey moo leen taaral su lu bare ñu ngi faju waaw kon ñu ñaanuñu yàlla loolu noonu nekkoon na suñu ruux di liggéey waaw di liggéey bu baax a baax man mosuma ànd ak góor mu ne Siteu ñi ma ñul entraînement mosuma ànd ak góor mu ne Siteu maa ko teg lii ba mu bàyyi non man xaw ma loolu sax si entraînement góor laa la wax góor muy mbër ku dul mbër mosuma ànd ak sama moroomu góor ak sama ganaak lu mu mënta doon ñu ne Siteu bàyyi na non man entraînement du ma bàyyi moo ma gënal lu ma mënta am sama àdduna waaw. mais Siteu da nga jël Tapha Mbeur nag pronostic yi yow sax wax nga ko ñëpp ne Tapha Mbeur moo la mën waroo ko woon jël mais ñu gis ni bañ ne tamit moo la mën làqatu bi def nga résultat mais Siteu est-ce que jar woon mu jël koo xam te ni pour mën a relancer tuuti carrière am mais combat yi nga jël Siteu jàppoon dafa metti trop. waaw moo li ma la wax rek li may wax samay supporter sa jour Siteu mënatul am lu yomb làmb moom am na fay toll lu yomb xajatu fa waaw lu yomb xajatu fa lenn rek moo fay xaj làmb mooy am fu mu lay jëlee am fu mu lay yóbbu li may wax rek sama ay gannaaw laa nekkal si làmb ji sama ay mag laa nekkal si làmb ji mais yàlla mooy jagleel doomu aadama mais boo siy mer wala nga am loo siy dundee wala loo siy am loo siy ñaanee rek da ngay sonn rek waaw ñun yàlla daal moo ñu jagleel waaw yàlla moo ñu jagleel te li mu ñu jagleel suba day jot mu teg ko si keneen waaw ñun daal mooy loolu daal Tapha Mbeur ak keneen waaw ñun daal ñu ngi si làmb waaw ñu ngi si làmb bu baax te xam naa ne tamit góor du ma daax may daw wala góor du ma daax may vitesse du di wane ginnaaw ndax xam naa loolu daal si làmb daal waaw. léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy sa combat ak Tapha Mbeur Siteu da ngaa bett ñu bari nag parce que jàppoon nañu ne Tapha Mbeur day ñëw rek xam nga taxañ la daan la mais ñu gis ni Tapha Mbeur dafa simeeku Siteu simeeku Tapha Mbeur sàcc doole Siteu gars yi tiit jàppoon na combat bi bu ko jàppee mais tey ni nga bëree lan nga ma mën a wax Siteu encaissé nga ay ko Siteu dafa mel ni kaawu woon nga. non Tapha Mbeur lu mu door dem dal na mais lamb daal foo mu góor la du kaara li muy door yëpp maa ngi ànd ak sama sogo te li muy door yëpp li ma bëggoon ut maa ngi koy jekkal rek. parce que jàpp bi nga bëggoon. waaw jàpp bi laa bëggoon mais moom fu ma téye élastique day dagg su ma téye caleçon laay téye wala élastique waaw mais sant yàlla daal lamb daal ba waree daal. ni nga bëree yow noo gisee. ni ma bëree ban erreur nga def si combat bi. waaw ban erreur mooy fi ma gisee ne moom coono dam na ko. dafa jàppoon dafa sonn. bu baax a baax. bilaay walaay gisoo ko xanaa ku dàqali koo xëy say ñandi di génn kay kooku coono dam na la bilaay mais xam nga rek laa moom après nag waaw foofu tamit moom li mu ma appelé mooy kostu la ma appelé parce que am na ko toog si 16 man aw ma ko toog sama 16. aywa amoo kenn ku la toogal. non non loolu pour lan la. non loolu suñu lijjanti la rek. parce que surtout yow est-ce que yaa ngi doon entraîner seen équipe. bu baax ñu sama waa équipe ñoo ma gumbee ñoo ma indi mais dañoo amagul kayitu lii bi quoi. d'accord entraîneur bi. waaw dañu ko amagul mooy li nga xamante ne valable na pour coacher la. voilà. kon problème coaching nga amoon. waaw moom loolu la ma appelé parce que maa ngi dégg coach mu ngi koy wax. toogal sa tànk yi toogal sa tànk yi. te amoo ku la waxal. non parce que kii toog daal mooy gis lu bare. dëgg la par rapport kii xam te ne yaramam tàng na. dëgg la waaw kooku daal na fi jugee rek lay gis. waaw moom amaana dem na nag ba gis na ne xeex bi mënatul jeexal làmb ji xaaral ma jéem a xool yi la neen
après yow da nga jàpp ne problème coaching daal la. waaw am ne dama waroon daan rek. waaw. mais ban heure nga def foofu instant bi am na benn instant bu mu la jàppee foofu nan nga waroon def ba beneen jàppante yéen ñaar. waaw jàppante nañ mu may jéem a jaay doole xam na ne kii muy jaay doole moom mënatu ko jaay doole. waaw. jàpp nga ne moom ëpp la doole. non non doole du ay maas. bar sëñ Fallou. ni ko moom dañuy doon àll doole du maas wala yaram bu bare ak noonu non non loolu pour man du doole ñun doo suñu kilifa loolu la ñu xamal loolu du doole waaw moom bi ñu jàppantee xam na ne góor dëgg la ko séqal waaw moom dem na ba xam na ne kii nii moom bu toogee wéet ak yàlla dina xam ne kii mu doon dajal jàmbaar la. mais prise bi mu la daanee jàppoon ne foofu dafa la sàcc doole. non non foofu maanaam damaa sigil ëpp mu saak sama tànk. saak sama tànk boobu nag maa ngi jël sama loxo di génneel bopp bi moom nag jéemul dugal bopp bi si la jàllee nag dóor lii bi. loolu mooy prise boobu mooy jël bi foofu du doole. foofu prise la rek. d'accord mais Siteu li ñëpp di wax mooy Siteu est-ce que tamit jarul bu dem wuti doole ndax ay moroomam ëpp ñu ko mbooloo ëpp ñu la jom ëpp ñu la fulla wax dëgg yàlla parce que keroog ni nga bëree macha allah bëree nga mais ko li nga wax rek defet bu waree ma am na mais est-ce que jarul tamit Siteu wax dëgg yàlla état bi nga gën koo yokk ndax est-ce que sinon tamit yaa ngi bëri di bëre mais est-ce que tey li nga bëgg di nga ko am donte di nga am ay combat yu baax mais est-ce que tamit gars yi duñ la gën a ëpp doole. non mooy li may wax rek fii boo demee yokku doole boo demee yokku maas bi ñu la noo kii ni mu toll baaxul kii ni mu toll baaxul xam nga dem wàññi ñu la noo ni mu toll baaxul moo tax li nga war a nekk ak say kilifa loolu ngay nekk. mais est-ce que tamit doole bi naturel lay nekk. doole da nga koy liggéey. liggéey bi mais doole nekkul ne doole amul fi muy feeñ si nit ñi ñu ne doole baa ngi nii. doole da nga koy liggéey mu nekk si yow. moo xam ngand nga wala ndaw nga waaw doole da nga koy liggéey résistance mi ak dëgër ak lépp da nga koy liggéey. te pourtant yow nuru woo ko kii de yow soo liggéey incha allah da ngeen doon. waaw mooy li ma lay wax rek. man demoon naa bay dugg ba nekk 100 nangam kilo. waaw demoon naa ba nekk 100 nangam kilo mais xam nga rek. waaw boo am mooy li may wax kilifa la quoi. lamba état bi moom Siteu day métti de pour nga bëri. waaw buñ ñëwaatee incha allah rabbi waaw xëy na mën nañ ñëwaat mën nañ bañ a ñëwaat mais suñ ñëwaatee si kàttanu yàlla incha allah waaw lépp luñ doon jooy suñun rek waaw dinañ koy gis suñun bu baax a baax bu dee loolu rek lañ bëgg waaw bu dee loolu rek lañ bëgg dinañ koy gis bu baax a baax waaw bu dee ay ngand wala yooyu noonu yooyu yëpp yomb na góor su góor yu ñemee li muy def loolu yomb na ko mais nga moom ko mu nekk fa waaw loolu mooy di jar a wax quoi. ban jàngat nga def gis nañ ni Siteu macha allah nekk na xale boo xam te ne làmb ñëpp ko bëgg ci yaram ci fulam ci fayda mais tey instant ban jàngat ngay def nekk xale di bëreek ñoo xam te ne ñoo la mag ci làmb tey nga dem ba egg foofu kon li may wax rek affaire bi du defet du dara mais da ngay fexe def résultat ak ñi ngay bëreel mais tey ban jàngat nga ci def. waaw jàngat bi mooy man war a daanu li ma waxoon rek war a daanu rek mais xam naa ne foo bi nekk nii bar sëñ Fallou góor daaxuma ko waaw foo bi nii ak bu dee fit ak sañ-sañ ak lépp xam naa ne góor ëppuma ko tax foo bi góor daaxuma ko. mais ñi naan nekkul say morom ngay jël nag. waaw moo tax ma ne la dégg nga critique bi dañ lay jël ay moromam te bàyyi. lamb moo ko yóbbu foofu. lamb moo lay jël fi yóbbu la fële. mais jàppoon am na ñeneen ñoo xam te ni say morom la ñoo war a mën a bëree. waaw ku ma lamb boole rek. moom waaw maa ngi déglu moom coow li yaa ngi koy dégg. non bar sëñ Fallou dégguma kenn. mais est-ce que Ibou Afia la Ibou non Ibou dégguma ko yaa ma ko wax de Ibou. wala doo bëre ko waa Fass wala waa Medina. Ibou non. doo bëre moom. waaw mais coow loolu gis nañ ko dégg. non man loolu kañ yaa waaw man dégguma ko fenn kañ Ibou moom bilaay man instant bi kañ bàyyi. ay cooli fii wala téléphone yii nii man yooyu noonu yëpp instant yi nekkuma si kañ. bar Serigne Touba instant yi waaw maa ngi sama lii di jàpp si yàlla waaw sama téléphone vocal téléphone biir néeg la. waaw téléphone biir néeg la bilaay mooy loolu instant yi kañ moom. kii lii la wax kële la wax lu waay wax baax na lu waay wax dégg naa lu waay wax waaw di sant samay xarit yi may àndal nag bu baax a baax ma seen fay. parce que dégg naa coow li que Siteu bu amee combat day bàyyi ngor dem entraîner ci boppam du dugg fii loolu pour lan la. man combat bu ma mës a am sama àdduna kaw suuf muy mbapat ak lu ma mënta doon ngor laay entraîner. mais loolu bi. mais mbër boo looluwul rek doo daan waaw mënoon ne ñu ne Siteu muy entraîner muy fole muy garage wala muy talube wala muy nangam loolu noonu taxul góor jëm kanam comprendre nga bu amee lu topp sa ginnaaw nga am loo bëgg day am looy da lay jaral nga am loo bàyyi waaw am suloo nekki
comprendre nga mais bu la ñëpp yaakaaree rek fu ñu tourné ne la sa waay mu ngi nële après kooku kañ lay am li mu bëgg entraînement dafa laaj récupérer sooy entraîné di daj coono bii gën a métti sa àdduna te doo récupérer du feeñ te man fu ma neexee fii damay bëgg a dem si gars yi fii nañ dem fii nañ def li la waaw te am na fooy toll nag loolu doo ko mën a amati nit yàlla mooy tege natt boobu noonu mais man combat ba mënta am sama àdduna fu ma mënta dem Ngor laay ñëw fa laay contacté fa laay waajee fa laay defee lépp waaw. dañ la daan gis say lamb tamit Reug Reug daan la assisté ci lu bëree bëri mais combat bi dafa mel ni gisuñu ko loolu lan la. waaw xëy na dafa amul temps rek waaw xëy na dafa jàpp rek lamb moom waaw. si dama noor est-ce que moom Reug Reug ni ñu doon fréquenté léegi ñu ngi koy fréquenté. Reug Reug ñoo waxoon diin yeeg waaw ñoo Reug Reug kay ñuy fréquenté woon naa askan waaw. waaw bu baax. waaw war a daanu rek la. da ngaa waxoon combat bi aada moo lay jox clé bi xanaa clé bi aada da koo fàtte. keroog bi fàtte ko sax war a daanu rek la bilaay. aada maa koy sant ñëw na regroupement beeg lépp. voilà kon loolu doo fee rek. sama waay la. sama waay la. bilaay sama xaritu xol la kañ. koy ñaanal bu baax a baax. waaw mu jàppee ba léegi baawul. waaw jël na ma def ma rakam. waaw man tamit jël naa ko def ko sama mag depuis boobu ba léegi nag ñuy ànd avant may dugg si arène ak lépp. kon sant yàlla quoi waaw moom jàmbaar la yéene na ma lool. waaw. foo jëm. fi ma jëm maa ngi si làmb rek. waaw mu ma làmb boole rek man maa ngi si làmb. waaw maa ngi si làmb moo tax man la lu waay du wax. waaw ak lu waay du commentaire yëpp dégg naa lépp. waaw yeggee nañ ma lépp daal. waaw yeggee nañ ma lépp. mais maa ngi bàyyi xel bu baax merew ma si kenn jàppalu ma kenn lu ñaaw. waaw man xaw ma loolu. man boo yoroon sa bic ak sa fooy nga dugg biir Ngor fii ñu ne Siteu la fi xuloo doo noté kenn xuloo ma kenn waaw parce que yéen a ma kenn lu ñaaw. mais combat bi lan la Siteu. man li ma yéene sama boobu laa yéene ñëpp. Siteu combat bi lan la non combat du dara loolu. am na yu ma dégg ci suuf quoi. waaw mais taw fee rek. waaw li nga dégg si suuf la ñuy dem xooli lan la rek de mooy loolu. bilaay walaay am walaay ma rek. dafa am ñu la kii quoi. ah dañ cee dund ay trahison combat bi. non taw fee rek bilaay bilaay. sant dégg naa lool mais dañ cee dund trahison. non man moom xale laa rek nekk si làmbu ànd ak samay kilifa ak samay mbokk. waaw man daal yéen a ma kenn lu bon. waaw man Ngor nu muy xat-xat defar naa fi ay mbër. defar naa fi ay champion. lu may ndaw rek. mais taw fee rek bilaay taw fee bu baax kay. dafa am lu nekk sa xol. non li loo xamante ni da nga koo dund ak ay nit parce que dégg nañ coow loolu après combat bi loolu lan la bu fekkee tamit mënoo ko expliquer ñu bàyyi ma non bilaay yow loolu bar sëñ Fallou waaw nay rafet daal man daal si loolu laay wax chaque jour nay rafet waaw man daal bar Seydina Mouhamed waaw di gars di wax rek waaw bu dee man chaque année damay daanu ñëpp daan yaan na ko de yàlla dogalee noonu saa su nekk bar Seydina Mouhamed sama xol laa ko tubbee waaw parce que man Ngor laa gëm Ngor laa am moom laay tiitaroo waaw mooy lébu gi Ngor yow fa xam almadeg Taraawale drapeau laa taxawee te drapeau bi ma taxawee bu dee chaque année man damay ñàkk ñëpp di am ndam yaa na ko yàlla di tudd saa su nekk sama xol laa ko tuddee. noonu mën naa cee témoin ndax booy bi nga xamante ni moom moo ñëwoon suñu kër doon sotti ay gàllaaj ci combat Alioune Seye Junior fëgg la bu Ngor yow da nga cee def geste boo xamante ni peut-être mënoon ndax pour wax la rek da nga cee def geste bu rafet. ndax dañ la woo expliqué la nga ni su jaree nga jël moto wala nga jël oto pour ñëw ñu bàyyi xale bi ngay ñaan ne ngir yàlla war a suuli nañ ma bàyyil xale bi pour mu ñëw ndax xam nga rek wax ci wax bu rafet boo xamante ni bokk nga ci ñi nga xamante ni tey buñu demee ba bàyyi kooku noonu te dara jatu ko c'est grâce à toi ndax bu la neexoon tamit nga ni sama yoon nekku si kenn mais ak niñ ci sonnee di woote presque 1 heure de temps nga ciy woote ça veut dire que ni kon li nga wax rek yow Ngor peut-être bu doon tricherie am na loo xamante ni doo ko def dama koy témoigner parce que yow yaa ko def suñu kër ñi ngi may dégg Ama Dia mi ngi may dégg Alioune Seye Junior mi ngi may dégg kon donc loolu geste la boo xamante ni buy wane ni carrément yow ak waa Ngor benn ngeen. waaw fii moom ñëpp benn lañ moom boo laalee kii rek li ñuy wax rek laal nga kële dañoo boole bokk ndey ak baay waaw te loolu erreur la woon rek waaw moom erreur la woon te moom xam na ne erreur la woon waaw génn na si yooyu ba nekk si leneen te kooku jàmbaar la liggéeykat la daan nga tudd dooleem la. te lu rafet loolu nga ci wax. si lu rafet loolu mooy maanaam bu doon kii wala keneen ak keneen sax waaw wala muy fëgg la muy xeeru Ngor ku mënta doon sax noonu lay doxalee quoi mais xam nga rek dafa juumaan rek
waaw yow tamit lu rafet li nga si def tamit ñu la si sant bu baax a baax su la neexoon tamit nga ne waaw li mu def nii nangam ak nangam kon lu waay neex na def waaw mais rafet moo waral muy gën a rafet rek te saa su nekk day rafet bar Seydina Muhammad billaay walaay taalaay saa su nekk day rafet waaw Papa Dia moom tamit ñu koy encouragé di ko wax ne làmb noonu la kii bëre mooy ñàkk kii ko daan war na koo daan waaw moom tamit war na ko mën a daan mais wuti woon na ñàkk na waaw na gën a jàpp rek gën a xam na ne waaw ñii si kaw ñoo ëppi defet te tey ñu ngi nii ñu ngi am si lu xaalis bi ñi di am waaw kon moom na jàpp rek xam ne daal nekk si li mu war a nekk quoi làmb moom dafa metti lool mais boo si nekkee rek saa su nekk li la war def ko waaw kon man fi ma ko teg rek heure entraînement du jot bañ ne ma Siteu demal nga entraîné gi waaw fu mu jotee dama koy defi moo xam su lu ma mënta nekk fu ma entraîné jotee man damay dem defi ko ñëwaat su lu ma mënta nekk nag loolu laay conseillé ñëpp. lan mooy problème bi problème waaw jàppee ma benn problème de non war a daanu rek ñi ñooy débat rek ñii waruñu lii warul am lii warul def lii warul def loole mais man loolu lépp mooy loolu. mais yow xam nga après lii lay daan. non man jàng ma loolu damaa jàpp ne damaa war a daanu bu dee entraîné def nañ ko bu dee nekk suñu rox liggéey def lu ñu war li mbër maanaam li làmb di laaj lépp def nañ ko ñi ma daan ñaanal ñoo may ñaanal ñi ma daan jàppale ñoo may jàppale comprendre nga fi ma daan dem laa dem kon war a ñàkk la rek ay staff ak nanga man ñi ma àndal bi may nekk xale mbabat ba léegi ñoom laa àndal. mais est-ce que jarul tamit staff bi ñaan ay booy lañ tamit ci tax. waaw booy yooyu noonu nag tey moo war a nga am sañ-sañ toog ne damaa bàyyi samay morom si ginnaaw yaa mbër mu soñoon nag bàyyi say morom si ginnaaw yaa kon man ñi ma doon àndal démb ak barki démb àdduna du neex wala alal wala nit ku bees wala naneen ba ma jël leen tegee leen na le ñi ma may àndal sa làmb wala di ànd ak samay morom di may jàppale di ma taxaw ñoom laay àndal ba kër ba ak samay carrière di jeex ñooñu nag suñu demee ba toppatuñu ma samay morom yooyu ma tekki sama ngemb toog comprendre nga mais staff bi ngay daan di am ay combats yu baax wala combat yu normal staff bi daa baax la ñuy wax Siteu combat yu baax lay am la ñuy wax comme tey bu lii nii am ñu ne staff bi voilà moo tax mooy li ma la wax rek sooy daanu moom lu nekk ngay dégg Boy Niang bi muy daan Balla Gaye moo man si làmb Balla Gaye année boobu moom lañ gën a bonal si làmb Balla Gaye bi mu ñëwee daan Tapha Tine moo man si làmb moo tax làmb booy daanu moom yaa gën a bon booy daan yaa man comprendre nga parfois nit dina la daan te yaa ko man ñu ne da ngaa bon moo tax ma sama staff bi may àndal bi ma tàmbalee sama carrière mbapat ak léegi ba léegi lu ma am bokk ak ñoom lañu am bokk ak man àdduna du neex wala làmb jaral ma leen di wan ginnaaw wala ma leen di bàyyi di seeti leneen na damay def staff wala leneen ak leneen lu may def ñoom ñooy jiitu pour nit ñi xamee ko noonu ak lu ñuy wax lépp maa ngi koy dégg lu may def ñoom samay morom ñi may àndal guddeeg bëccëg ñoom ñooy jiitu amul dara lu ma leen di jëndee daray àdduna non barke Seydine dafa metti woon nag démb dafa metti woon démb te li muy metti démb noonu du ma ñëw ba tey fii nii mu xaw a tene man may fàtte ñooñu barke Seydina Muhammad billaay walaay taalaay man yéenoo ma kenn daal lu ñaaw daal waaw nay rafet quoi waaw nay rafet. nay rafet mën nañoo xaar nga takkaan ngeen bële incha allah. waaw incha allah avril wala lii bi sax mën na nekk. problème bi. non. si da ngay bëre gars yi sax du dégg naa gars yaa ngi ci combat yi gars yaa ngi wax. waaw gars yi ñu ngi wax ñu ngi woote. mais bii yoon moom ñiy woote nag xolal nañ ñu bàyyi wala léegi ma nag waxaale ko xolal nañ jël combat bu yemamaay pour mën a relancer carré si te boo fi jëlee am na combat bu ko fi jël de. non mooy loolu. am na yoo xam ne bu ko fi jël de rek. non bilaay gars yi ñu ngi woote ñu ngi wax lépp mais xam nga rek daa am ñu ñuy déglu rek. waaw mais yi may dégg moom bu ko jël. non man mooy loolu pour bu may daal man bëreeg ma ak benn boy. non bilaay pour boy yëpp boy ku bëgg bëreeg Siteu rek. waaw bëreeg ma ak benn boy na jaar fii Siteu jaar fi mu metti ak di xuus lépp mosuma bëreeg ñëw si làmb ñu ne Siteu moo man kii non mosuma ñëw si làmb ñu ne Siteu moo man kii nii. mais bii moom combat bu yema may laa bëgg nga jël ko non waaw incha allah rabi. waaw incha allah après ma jël la si kii ñu xool. waaw incha allah yow loo def noonu la waaw loo def noonu la ak suñu papa Fallou. waaw moom tamit jàmbaar la waaw ñu koy ñaanal ay journée am yëpp yaa na am réussir. waaw moom jàmbaar la quoi te liggéeykat la waaw liggéeykat la kenn tegu ko loxo mooy siy nekk ba nit ñi fekk ko si kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax waaw ñu ngi koy ñaanal ay bisam yëpp am réussir incha allah rabi surtout bis bi mu tëgg waaw yaa na am réussir bu baax
waaw incha allah rabbi petit promoteur tamit le 2 incha allah rabbi waaw moo teg 10 millions. ci 10 millions incha allah naa ñëw. non naa ñëw dinaa ñëw seedaan sa incha allah. lan ngay tàggatoo. waaw tàggatoo bi may sant ak ngërëm rek. waaw ñi may jàppale ñëpp sant naa leen bu baax a baax a baax a baax gis naa seen taxawaay sama yaay Xari Diop maa koy sant bu baax a baax a baax jàpp na si làmb ji si fi mu méttee jàpp na si bu baax waaw ak hélas man tamit ma koy sant bu baax a baax a baax ak Ibou Ndar ak Xobe maa leen di sant bu baax a baax dëgër ñoom Mbaw ñoom Mbaye Kante gars yëpp maa leen di sant États-Unis waaw ñëpp sant naa leen bu baax a baax Ngor diaspora bi tamit sant naa leen bu baax a baax bépp doomu Ngor fu mu mënta nekk rek waaw muy imaamu raati bi monsieur le maire tamit ma koy sant bu baax a baax a baax a baax président olympique de Ngor maa ngi koy sant bu baax a baax a baax Birane Ndour sant naa ko bu baax jàpp na si xam nga di sant daal waaw ku si mel ni daaw tamit maa ngi koy sant bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul waaw moo koy sant di koy jégal waar xam nga bu baax a baax bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul xaalis bu bare lay ikiti di ko def si sama ay lamb barke Seydina Muhammad waaw di ma utal ay ñaan di ma jàppale moo koy sant bu baax a baax waaw daaxa bu Farba Ngom moo koy santaat bu baax waaw di sant Omar Baba Aram garant bu baax barke Seydina Muhammad garant bu baax a baax saa su nekk damay jàppale di ma conseil defal lii bàyyi lale mooy sant àdduna daal su barke Seydina Muhammad di sant àdduna yëpp sama papa naa maa ngi koy sant bu baax borom yaa dikkoon waaw ma koy sant bu baax a baax a baax waaw ma koy sant bu baax xam naa ne jàpp na si làmb ji taxaw na ma si lépp waaw di sant tamit ñi may ñaanal ñëpp waaw Daouda Mbaw maa koy sant bu baax Daouda Mbaw waaw kooku moom jàmbaar la quoi ma koy sant bu baax a baax a baax Daouda Mbaw maa koy sant bu baax waaw di sant tamit sëñ Abdallah Diouf maa koy sant bu baax a baax jàppale na ma ñaanal na ma daal bu baax a baax waaw te dimbali na ma su lu bare waaw mooy sant ñëpp ñi may ñaanal ñëpp daal maa leen di sant bu baax a baax sëñ Xaadim Touba ak sëñ Alla Bambay ñëpp maa leen di sant ak bépp kilifa bu nekk Ngor fii nii maa ngi koy sant bu baax a baax a baax kilifa bu nekk Ngor fii sant naa la bu baax képp kuy téye kurus ak képp kuy ñaan waaw di ko teg si loxo imaamu raati bi sant naa leen bu baax a baax a baax a baax di sant tamit samay famille yëpp waaw samay famille yëpp maa di sant bu baax waaw di leen sant bu baax a baax faa leen Cambeen Sekap xam nga ba Yoff Ngor ñëpp daal ñëpp maa di sant bu baax barke Seydina Muhammad waaw rawatina samay morom yi may àndal mention spéciale ñooñu daal waaw ku ma bëgg rek na ma bàyyi ak ñoom maa ngi dégg lu nekk nag waaw mais ku ma bëgg na ma bàyyi ak ñoom ñu ngi dégg lu nekk maa ngi dégg lu ñu mais ñoom lu ñu dégg ñu ngi ñëw di ma ko jottali diw nee na lii waaw mais taw feex rek mais ku ma bëgg daal na ma bàyyi ak ñoom bu baax a baax a baax ku ma bëgg na ma bàyyi ak ñoom sëñ Assane taw feex sant gay suñu fans dinañ ko uti dinañ ko ñëwaat di sant tamit Dubun bu Yoff mooy sant bu baax jàppale na ma si làmb ji maa ngi koy sant bu baax ñooñu amuñu lu leen gën amuñu lu leen sut waaw Dubun maa koy sant bu baax ndigi moo nekk ba Yoff ñoo jàpp sama làmb kon dama koy sant quoi bu baax a baax